salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki ahlul xadis maa ngi leen di nuyu bu baax sëñ Modou Mbacke Touré maa ngi lay nuyu bu baax. waaw xam naa audio bi déglu naa ko daa mel ni Ahmed Lo moo ci wax ak taalibeem ba Safir Faye bon xam naa ne dinaa waxati ñi jël sama wax ji déformé ko ku nekk déggee ko nu mu la neexee man bon faalewu ma leen lu leen neex nañ déggee sama wax je m'en moque. démb sax li ma fi wax yóbbu nañ ko seen groupe ya ku nekk di ma saaga loolu foofu la seen xel toll ndax kullu ina in billadi fihi yandahu li may wax rek encore une fois mooy di bàyyiloo nit ñi xel gis nga am na foo xamante ne buñ fa tollee danañuy dem a dem ba lanceur d'alerte yi dañuy mujj taay yi dañuy noppi seetaan leen lii dafa leer te billaahi wallahi tallahi li ñuy wax ci public ñoom moo tax sax ñi mën a wax yu oyofee nii lii ñuy wax nii man dama ko considéré ne ay wax yu oyof la mais wama tux fi sudurum akbar li seen xol yi denc moo ëpp lii fuuf d'abord Serigne Touba radiallahu anhu Serigne Touba est-ce que dafa nekkul jullit ah kay Serigne Touba est-ce que dafa nekkul ku baax ah kay Serigne Touba est-ce que dafa nekkutoon kuy sonn ki topp sunna yonent bi ah kay mais lan mooy ayib ci bind ci Serigne Touba ci posté ko ci sa site lan mooy ayib ci loolu ba kenn ku nekk génn di weddi tuuma loo génn di wax Safir génn di wax ku nekk naan du man yëguma ko kii naan ba ma ko yëgee damaa juum kii naan ba ma ko defee damaa juum maanaam kon Serigne Touba bind ci moom lu baax njuumte rek moo war a tax nga def ko waaye boo juumul moom waroo bind ci moom lu baax bu dee yaa ngi ànd ak sa conscience waroo bind ci moom lu baax loolu la wax ji di jamtalu ma foomul mu xaalafa bi maanaam boo demee bay bind ci Serigne Touba lu baax rek daa fekk nga juum mooy comme li gars yi di wax xale buy sol dàllam léeg-léeg xale mën na léeg-léeg mu sol ko mu jub léeg-léeg mu juum sol dàllam mu jub maanaam kon Serigne Touba moom booy bind ci moom lu baax rek dafa war a fekk nga juum waaye bu dee yaa ngi ànd ak sa conscience tranquille waroo bind ci moom lu baax waroo posté ci moom lu baax parce que sa mën xëj dafa wuuteeg loolu mooy ne kon sëñ Touba wax ji li muy joxe mooy pour yéen sëñ Touba nekkatoon ci lu baax ibaadu yi nii lañ jàppee sëñ Touba nañ bàyyi nëbbante bi ñu wax ko mu leer ñii di cëkkal seen tubay di sol seen tubay rek yi nii lañ jàppee sëñ Touba ñaareel bi mooy bu dee nangu nañ ne sëñ Touba ku baax la woon te léeg-léeg ñoom bu ñuy fen dañ koy wax léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw mag ñi ñu baax lañu woon waaye dañoo juum kenn muccut ci njuumte yal na leen yàlla jéggal seen njuumte waaye ñu baax lañu woon ñu doon xenc sunna yonent bi lañu woon yaakaar naa ne sëñ Touba ci mag ñi la bokk eh bien comme ku baax la woon luy tee ngeen bind ci moom luy tee ngeen nangu posté ay mbiram ci seen site comme ku baax la woon waaye ku baax la woon bi da ngeen koo gëmul ci seen xol da ngeen koy wax ci seen làmmeñ pour tuur taalibe yi lëndëm mais billahi ci seen xol sëñ Touba jàppewu leen ko ku baax moo tax ngeen di xiñaan a bind ci moom moo tax buñ bindee ci moom lu baax ngeen daw supprimer ji ko bu ko kilifa gi yégee ne dindi leen ko parce que wuute naag suñu mañ xëj amee fii ñaar ñoo fi nekk soit nga baax soit nga bon wa hadaynaahu najdayn léegi bu fekkee Serigne Touba wuute na ak seen mën xëj yéen bind ci Serigne Touba dafa wuuteeg seen mën xëj yéen te yéen jàpp ngeen ne yéen a nekk ci mën xëj bi jub yéen a nekk ci mën xëj bi baax yéen a nekk ci sunna wal jamaa yéen a nekk ci yoonu yonentu bi yéen ay alfirqan naajiya mooy ne kon Serigne Touba ci contraire ba la nekkoon. il n'y a pas une troisième voie benn ci ñaar moo mën a am soit sëñ Touba nekk ci lu baax yéen ak moom yéen a bokk nekk ci soit ngeen nekk ci lu baax sëñ Touba wuute na ak seen mën xëj mooy ne kon nekkutoon ci lu baax. suwaat nga nekk ak yonent bi wala nga nekk ak Abu Jahlin amul ñetteel bu fekkee da ngeen koo bëgg a dugal ci ñetteel bi tamit ngeen wax ñu fan ngeen koy dugal mais mënu leen a ñëw nañu sëñ Touba ku baax la woon ujahidu bil ulumi wa bit tuqa bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu ngeen nangu ne kii ku doon yeesal sunna la ku doon dox ci sunna la ku doon léeg-léeg sax ngeen di fen di wax naan waaw sëñ Touba da doon cëkkal sëñ Touba dafa nangam ainsi de suite loolu yëpp pour conquérir taalibe yi et bu ngeen ñëwee bind lu baax ci sëñ Touba yéen a ngi koy xiñaan yéen a ngi xiñaan a bind lu baax ci sëñ Touba
lii jëfu iblis la lii ngeen def nii jëfu iblis la yéen ñëpp laay waxal yéen ñiy sol seen tubay rakk yi da ngeen ma dégg bu baax bu ngeen paree ngeen saaga ma lu leen neex je m'en moque mais lii jëfu iblis la. ndax mënu leen ne nekk ci suufu Sénégal sëñ Touba bokk ci ñi tax tey sénégalais di fier ci nekk sénégalais ngeen di ñaan a bind ci moom may wax mbambee moom naan waaw ñun gàddaay nañ suñ dëkk. lii gàddaay nañ suñ dëkk bàyyi fa suñuy waajur boobu mënagul suñ bopp dara mooy ne kon yéen da ngeen a jàpp ne dëkk ba ngeen nekkoon dëkk bu ñuy def ñaawteef la parce que lii tax nit di gàddaay xam nañ ko bokk na ci mu nekk foo xamante ne dañ fay def ñaawteef bokk na ci mu nekk foo xamante ne dañ fay mooy yàlla jaamuwuñ fa yàlla bokk na ci mu nekk ci dëkk boo xamante ne dañ fay bokkaale yàlla léegi Touba wax leen ma yan ñoo am ci yooyu yan ñoo fa am lu leen gàddaay loo Touba wax leen ko nit ñi. soit mu nekk ne dañ fay def ñaawteef génn leen ngeen wax nit ñi yan ñaawteef la ñuy def Touba soit mu nekk ne dañ fay bokkaale yàlla génn leen ngeen wax ñan ñoo fay bokkaale soit mu nekk ne dañ fay mooy yàlla génn leen ngeen wax ñan ñoo fay mooy yàlla génn leen ngeen wax ko nit ñi moo gën seen nëbbatu bii ngeen di def lii ngeen di def nii di def ay bukki yu sàngoo deru bëy di dugg si ci gétt gi xam nañ leen ba pare ay xawaari ci ngeen jàppewu leen nit ñi ñu baax jàppewu leen nit ñi ay jullit Sëriñ Touba benn taalibe sëñ Touba moo gën seeni sëriñ yéen ñëpp moo ko ëpp tawxiid fuuf benn taalibe sëñ Touba moo ëpp seen sëriñ yëpp tawxiid ngeen taxaw fii naan ay dañoo gàddaay ci dëkk ba bàyyi fa suñuy intérêt bàyyi fa suñuy nangam kon jàppewu leen dëkk sëñ Touba yu dëkk bu baax te sëñ Touba moom dëkkam boobu la jàppee dëkk bu ko yàlla terale dëkkam boobu la jàppee dëkk bu baax dëkkam boobu lañ ko denc dëkkam boobu la doon ñaan yàlla yéen ngeen gàddaay ci dëkk boobu mooy ne loolu yëpp vous en moque. après bu ñu ñëwee ngeen taxaw cëkkal seen tubay guddal seen sikki mi ba mel ni ay borosu pentik naan ñun ñoo nekk ci manhaj ñun ñoo nekk ci sunna manhaju lan ngeen nekk bu fekkee mënu leen a xajoo ku mel ni sëñ Touba mënu leen a bind ku mel ni sëñ Touba ci seeni sit manhaju lan ngeen nekk yéen ci manhaju lan ngeen nekk nangu ngeen ne jàngale na jéggalu ci audio bu gudd boobu ma ne nangu ngeen ne sëñ Touba jàngale na fànnu xam-xam yu bari bind na ci yoo xamante ne seeni sëriñ sax am na ci ñoo xam ne binduñ ci sëñ Touba bind na ci nangu ngeen ne jaamukati yàlla la woon nangu ngeen ne ku daan jihaad bi nafsi la nangu ngeen ne taxawal diine yàlla bi jaral na ko mu génn dem sonn ji ci biti noonu yàlla yi teg ko lu metti nangu ngeen loolu yëpp ba pare ngeen di gàddaay dëkkam kon mooy ne liggéey boobu sëñ Touba def yëpp yéen pour yéen zéro la pour yéen parce que bu dee reconnaître ngeen xam-xamu Serigne Touba bu dee reconnaître ngeen baaxu Serigne Touba war ngeen na mën a génne loolu wax ko nit ñi. lu tax tey ngeen bëgg di fontoon nit ñi wax ju bëri bëgg naan waaw Ibnu Taymiya nañ wax ci moom lu baax Cheikhul Islam di def ay séminaire ci moom te Serigne Touba mënu leen a bind ci moom benn article te chaque jour ngeen def fi ay séminaire Ibnu Taymiya seen jumaa ji ca Pikine yéen a ngi ko tuddee Abdullah Ibnul Mubarak seen jumaa xaw ma fan yéen a ngi ko tuddee xaw ma kan seen jumaa xaw ma kan yéen a ngi ko tuddee xaw ma kan léeg-léeg ngeen def fi ay séminaire di wax ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab léeg-léeg ngeen def ay séminaire di wax ci Ibnul Qayyim Ibnu Taymiya te Serigne Touba moom benn article mënu leen ko koo may bal da ngeen di gàddaay dëkkam et après bu ñu waxee ngeen naan suñu mbokk ngeen naan déedéet ñun da ngeen ñoo jàppee ay julit da ngeen di meew jàppeewu leen ñu ay julit ay xéeféer ngeen ñu jàppee wax leen ko nit ñi moo gën laa xayra fii suhbati man laa yaraa laka misla maa taraa lahu nag loolu moom yonent bi waxoon na ko bu yàgg bu dee jàppeewu leen ñu ay julit mënuñ leen a jàppee ay julit fu ngeen xam na ngeen dem seen sikkim yi bu leen neexee na toll ci seen jumbax yi wala ci seen oom yi on s'en moque kii di taxaw yu weddi tuma naan dafay wuuteeg manhaju ahlus sunnati wal jamaa sëñ Touba dafa nekkoon ci ahlus sunna wal jamaa sëñ Touba moom moo leen gën a xam lii ahlus sunnati wal jamaa moom mi nekkoon ci ashariya moom moo leen gën a xam lii ahlus sunnati wal jamaa moom mi nekkoon ci malikiya la dund ci la dee ci ashariya la dund ci la dee bind na ci sahaaba yi bind na ci waliyu yi bind na ci yonentu bi bind na ci yàlla lu nekk jàngal na nit ñi naka la leen di tegee ci yoon léegi lan ngeen am lu sëñ Touba amul lan ngeen def lu sëñ Touba deful lan ngeen di jàngale lu sëñ Touba jàngalewul ba ngeen am manhaj bu wuuteeg manhaju sëñ Touba xanaa ngeen wax ko nit ñi mu leer mooy ne yéen pour yéen yàlla benn paala bu toog ci kaw am benn sikkim bu ngand dafay teglante ay tànkam bu guddi jotee dafay wàcci dafay naaw malaakee dañ koy yenu dafay reetaan dafay mer dafay xàqataay dafay ngeen wax nit ñi ne yéen seen yàlla ji mën ngeen koo dessiner yàlla dafa am ñetti yàlla ngeen am trinity asma uluhi sifaati rububi sëñ Touba moom alwahidul ahadul fardus samadu la gëmoon loolu moo leen wutaleeg moom moo tax jàppewu leen ko jullit parce que yéen ay laataak xubal ak manaata ngeen di jaamu ba léegi ndax seen yàlla bi ngeen bind seen téere yi ci ijtimaau juyushil islamiyya ak ay
isbaatul xaddi ak ñoom nuuni yaag aqidal wasitiye seen yàlla ji ngeen fa bind mën nañ koo dessiner sëñ Tuubaa nag moom yàlla ba mu doon jàngale mooy qul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu ngeen ko bañee e muutu bi xayzikum lii laay wax toujours nit ñi dama bañ a déglu da ngeen na am agenda caché parce que Sénégal ku mënta xajoo sëñ Tuubaa doo mën a xajoo kenn ku mënta xajoo sëñ Tuubaa ci Sénégal doo xajoo Seydil Hadji Malick doo xajoo maam Alaaji Abdoulaye parce que ñoom ñëpp benn takk lañu woon ndax moom sëñ Tuubaa ci boppam moo ñu wax ne wa kullu wildin yuridul murida ba pare nañu is kulluhum qataan ala sawaabi kon bu fekkee ne ngeen sëñ Tuubaa mi wax ne kulluhum qataan ala sawaabi nekkul ci yoon mooy ne kon min baabi awlaa ñeeñale nekkuñ ci yoon maanaam Macky Sall bu nekkul candidat min baabi awlaa Idrissa Seck du nekk candidat di la ñuy wax te sëñ Tuubaa bu demee ba nekkul ci yoon ñam bind ci ñoom wax ci ñoom duñ nekk ci yoon ñoom tamit conseil constitutionnel bi régularisé bu dee moom il est illégal kon ñam yi régularisé ñoom tamit ils sont illégaux ngeen taxaw fii gàcce sax amu leen ko naan da ngeen a gàddaay fan ngeen gàddaay jëm kan moo fi xéeféer ba ngeen koy gàddaay kan moo leen xeex ba ngeen di gàddaay laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin innama yanhaakumullahu an allazina qatalukum fi ddini wa axrajukum min diyarikum an tawallahum léegi yéen kan moo leen xeex kan moo leen tere julli seen julli kan moo leen tere jaamu seen yàlla ngeen di gàddaay mooy ne da ngeen ne jàppewul ñu baax moo tax maa ngi jéggalu ci guddal bi bu ngeen paree li ngeen mën ngeen def ko seen baaxumaam mooy seeni saaga yeeg yooyu yëpp ngeen def ko amul problème mais seen mbonte gi ngeen nekkee danañ ko wan àdduna ba nit ñi xam ne jàppewul leen nit ñi ñu baax te bis bu ngeen fi amee doole taal ay bomb ngeen fi paree def yéen ñëpp ay terroriste ngeen dañ leen na war a noq ci kaso bi ngeen xam sale terroriste que vous êtes ci kaw ba ci suuf ñëpp laay waxal képp kuy sol tubay rakkam moom laay waxal yéen ibaadu yi maa ngi jéggalu ba asalaamaaleykum